on voit l'aperçu de mon coordinateur de Benno Bokk Yakaar, Mamadou Lamine Gueye, rejoint de ses frères Abdoulaye Tine et Begay Boy et Ahmed Diaye ici pour l'inauguration de cette bijou d'Abacar que nous allons faire. Ñu leen di wax ne ki nga xam ne mooy le coordinateur de Benno Bokk Yakaar, Mamadou Lamine Gueye ñëw na donc li nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne aussi waxoon nañ tey jii nañ ñëw fi nga xam ne mooy inauguration bi. waaye yéen ñi nga xam ne yéen a jóge seen i tànk si biir ngeen gën a mën a commencé marché bi. Jules. D'abord. Notre frère Mamadou Lamine Gueye est parmi nous. Commissaire Baragna est aussi parmi nous. C'est la commune de Khombole et la commune de Koufara. Merci beaucoup maintenant. Le coach Talfa avec son équipe. Et Berga est aussi parmi nous. Mamadou Bazorou. Jornato Baïdambaï. Oh! Là, tout va tout dans le mélodie. Moya Babi, Jornato Maïssa Saï. Maïssa Galazana, pour cette équipe. ñaari jabar la bu gaaw a jëlee assez Khombole municipal de Khombole municipal de Toubatoul le numéro 10. Bazar pour chaque équipe. Dégagement de Moussa Diallo contre Kanyaïdo. Le numéro 24 de la sélection. Dégagement de Moussa Diallo catastrophique. Toujours Bagnaï, le numéro 11 de l'Acier Toubatoul. Qui contre Sabou. Certifié, malheureusement, le couverture de la Cissé. Et la Cissé est tout le temps.
pour ñu mën a dégg arbitre bi sifflé. alors que waa Touba Toul ah Moussa kenn sànni na ko góor ba jàpp na ko aca ñu dem Wazir ñaari jabar la yor para que tu fasse tu vai ser tudo aquilo vai comigo quel jeu Cobra contre Escobar aïe quel jeu le gardien de but dia jalan ni kanan mana aïe C'est deux buts à dans la commune Ahmed et Gulgaro. Gulgaro pour Sors-moi.
Attention. Attention. Récupération. Allez. Attention. Bay up, bay. Bay up, bay. Bay up. Dégagement de Assane Diouf à côté. Le but à 0 en faveur de la commune de Khombole. Les buts ont été marqués par Ahmed Diagne et Belgalo. Dégagement du gardien de but d'Agna pour Maïssa Seyla. Maïssa pour Safeti et la Cissé. Et là, Cissé, il fait manœuvre à bout. Et là, Cissé, toujours gardien à bout. Voilà, Maïssa. Attention, bagaimana récupération de balle, attention, peut-être qu'il a marqué. Attention, bagaimana le calme, attention, Kamoy Badouati Batou, attention, attention, Cheikh Iko Koyor, attention, Kamoy marqué Nonou, Baganola Amadou, Amadou Timoy marqué, toujours les gars de Baro, Umide Koito, attention, Jaga, c'est pas du monde, pas du monde. Jaga, il part de quoi? Jaga, il part de mettre la travail. Jaga, on est parti. Jaga, tout le monde est combat bi mu demee ñu ngi bëri waaw mi ngi doon attention ci waajaay bi lépp fi lay leer ci kanam tuuti dinaa leen wax li xew ci lamb ji ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine attention góor ba jël na bal bi waaw lamb ji waaw
Bendaanagul Seddaguñu Seddaguñu la ñu wax attention kan moo yor bal ba la Cissé moo yor bal ba jox na ko ki nga xam ne mooy Mr Longu dégagement attention récupération Balla Gaye jox na Touba Toul non dara xaw ma moo ma dugal barki seen papa attention récupération de ballon peut-être Touba Toul ñu ko yor la Cissé récupéré door na ko ak ki nga xam ne attention ça Elhadj ci biir Elhadj jox na ko ki nga xam ne mooy Mr Longu football c'est un seul collectif attention Touba Toul ba tey ñoo yor nag di ko doxal waaye joueur Touba Toul ñoo gën a doon xale yi waa xool de attention récupération par waa Touba Toul attention Touba Toul attention Touba Toul ñoo yor bal la Cissé il joue bien c'est milieu de terrain toujours costaud récupération waa Touba Toul côté as bi mu doon rëy na mais ngay comme bëgg mu wóor na si quoi yes